sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a dibéer ñaar fukki fan ak juróom ci rajab muy weeru ndeyu koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yi fàtt yi lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. li ñu ciy tere tere ak wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanuk bés bi, yow suñu borom yàlla nag ma jéggal samay njuumte bésu payantoo ba muy ëllëg yawmal xiyaam. rabbi xfir li xaatiati yawma diin, rabbi xfir li xaatiati yawma diin. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li jëkk ci li nga xam ne dees na ko réglé jaam bi bis penc ba ci ay jëfam mooy ay julleem. bu fekkee ne ay julleem baax na, texe na, tuufu na. bu fekkee ay julleem baaxul, sooy na, perte na. xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, inna awwala ma yuxaasabu bihi al-abdu yawma al-qiyaama min amalihi salaatu, fa in saluxat faqad aflaxa wa anjax, wa in fasadat faqad xaaba wa xasir. rawaahu Tirmidi. waxtu julli yi, suba waxtu dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h45, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom. takkusaan 16h45, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. timis 19h05, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróomi simili. gee 20h16, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. di so 19h01, juróom-ñaari waxtu yu toftal benn simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. man jafaani sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.